asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum suñuy mbokku taalibe ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di àdduna ci wax ji nga xamante ne nii dafa judd ci yoon wi ñu bokk muy yoonu murit ndeysaan di ci siyaare bu baax suñu mbokku Baay Faal yi suñu mbokku taalibe yooyu nga xamante ne nii ñaga ca lañ war a ne di wax ne suñu maam ja maam Cerno borom Daaru Muxti ci li ñu jàngat dañoo jàpp ne bi muy waxul woon pour waa kër Cheikh Ibra waxul woon pour Cheikh Ibrahima Fall Lamp dañoo jàpp ne ñun ndaw yi nga xam ne dañuy taxaw rek naan Baye Fall la Baye Fall la Baye Fall la te nekk ci leneen loo xam ne waroon ak li Baye Fall bëgg ñun ñooñu la doon delloo si ñun ñooñu la doon yedd man de foofu laa déggee di wax ne nag sama mbokk Baye Fall yi nga xamante ne nii am na fu wax ji toll ba ñu jóg di waxee ni ñuy wax ñun dégg nañ leen bu baax te comprendre nañ leen bu baax te nangul leen bu baax ndax ñoom fa leen Cheikh Ibra toll lu ñu dégg lu bokkul ak lañ bëgg a dégg dañuy jóg réagir te noonu la seen yaakaar ja Cheikh Ibrahima Fall Lamp daan doxee kon ñun nangul nañ leen bu baax waaye lenn rek a tax ñu jóg di ci wax mooy dafa am ñoo xam ne ñi ngi Sénégal est-ce que xam ngeen ne biñ juddoo ba tey nuñ fuñ jaar ba saaga sëñ Touba rek lañ bëggoon dafa am ñoo xam ne ñi ngi Sénégal biñ juddoo ba tey ku sant Mbàkke rek la ñuy bañ a dégg ak fuñ jaar ba saaga rek lañ bëggoon loolu yàgg naa nekk seen xol yàgg naa nekk seen xel mais mosuñoo am fitu fu ñu ko waxee gis nga lu mel nii nag bu amee xam nga ñoom lu ñuy def dañuy daal di daw léegi dem jël seen xaalis jënd ndomba baat takk wut ab kurus lonko dem ca téer ba jox ko 6000 ne ko ñëwal ma ab njaxas xam nga lu ñu ciy jublu daal di mën a ñëw taxaw def seen vidéo naan ñun maam Cerno yow doon nangam taan ñun Cheikh Ibra lañ gëm nii dañ fay bëgg a profité pour waxaale liñ bëggoon a wax ci yoonu murit te gëmuñu sax ku niroog Cheikh Ibra ñooñu nag lañ bëggul ñu am ci suñu biir wàll moo tax ñuy ñaan rek suñu sang yi baax yi suñu sangu paaleen yi suñu mbokku Baay Faal yi lillaay war a suuli ñu jéem koo yemale suñu biir te ñu jéem koo comprendre ne lu baax rek la ci jublu ndax Cheikh Ibra kat ku jëriñu ci yoonu murit xam ne mënoo koo gàkkal Cheikh Ibra ku jëriñu ci yoonu murit nangul ko li mu doon te li ñu jàngat ñun jàpp nañ ne maam Cerno borom daaw du toll ci àdduna fu muy waxee Cheikh Ibra lu ñaaw ndax maam Cerno Ibra Faati mii maamam am na fu mu jaar ak Cheikh Ibra te Cheikh Ibra te ku ñuy ŋàññee julleeg woor ndax ku gëm yàlla jaamu yàlla bañ jël jumaa ji gën a rëy ci Sénégal jumaa ji gën a rëy ci Afrique orientale jël la ca gën a gudd duppee la ko muy làmp Maam Sey Njaay kooku du ko ñuy gàkkal mais lii tax rek ma bëgg ñu yemale fi wax ji mooy daa am ñoo xam ne bokkuñu si ñun te dañoo bëgg a profité ci lii pour waxaale liñ bëgg a wax lañ dencoon seen xol ay at lañ bëgg a yàbbiwaale te xàmmee nañ leen de lu pënd bi wuri ñun xàmmee nañ ñi bokk si ñun ndax ñun nawet lañ judd kër gu fii seen xam nañ la kon bu leen ñu jéem a infiltré di dugg suñu biir lii suñu yëf la suñu wax la baleen ñu ñun dinañ ko gérer suñu bopp jërëjëfe Cheikhul Khadim jërëjëfe Serigne Touba gàcci ngaa làmma Cheikh Ibrahima Fall Lamp sama mbokku paaleen yépp ñu ngi leen di jéggalul leen naqari waaye di xam ne li leen naqari ci kàddu ki mu jógee ci kooku rek la war a jógee ndax ñun suñu biir ñoo mën a defante lu ñu naqari jërë ngeen jëf